le Premier ministre a atteint à l'horizon 2026. J'engage le Premier ministre Amadou Ba et son gouvernement à continuer le rythme des réalisations pour que, au délai de 2026, qu'il n'y ait plus de revendications. Le Premier ministre Modou Souleymane moom la président woon Saliou dem ko lim ko dégg boo foofu nga xam ni c'est le président de la République du Sénégal. Excellence le président Macky Sall. Ndeysaan excellence bi yaa ko dégg. Ndeysaan waaw waaw kii yaa ko dégg. waaw yaa ko dégg.